Assalamu alaykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu suivre ci seen chaîne bi di Ira TV. Tay nak Ira TV dafa ñëw fi nga xamantene rek mom moy plan Jaxay. Biñ ñëw plan Jaxay nak fekk nañ fi le lutteur Sibor. Dañuy bayyi nak ak mbeur mi di Sibor mu présenté wu ak suñu mbokk téléspectateurs yi ñu suivre waxtu wi ci chaîne bi di Ira TV. Assalamu alaykum Sibor. Wa alaykum salam suma grand suma xarit suma lepp grand Abou Thiam. Siar na la magal na la. Nuyu naa waa Ira TV yëpp équipe yëpp nuyu naa leen siar naa leen nuyu suma gox bi ma yeewoo muy waa Jaxay lu ko dalee ci délégué quartier bi imam bi jeune yeeg ñëpp nuyu naa ñëpp asalaamaaleykum rahmatullah. Jërëjëf Sibor ci nuyoo yooyu am na solo. Suñu première laaj nag Sibor mooy sa carrière ci wàllu mbër comme ci ngay yëngutu bëggoon naa nga ñëwaat toll nuyu rek tuuti ci sa carrière noo débuté ba tey yàlla dogal nga nekk mbër. Waaw suma carrière de moom xam naa ni waaw damay duma taay di ci wax daal parce que tey jii mun naa ni moo ma def ni ma mel lu ko dalee ci mbabat bi ba lépp mun naa ni nag mbabat bi sax laa gën a toj arène bi def ma lu dul deux combat mais bon alhamdulilah rabbil alamin laay wax. Ñaari combat nga def. Ñaari combat laa def. Est ce que mën nga ñu ñëwaatal ci ñaari combat yi. Waaw sama premier combat maa ngi ko bëree le 19 juillet lamb Kanji production le 19 juillet ma xeex ba temps bi jeex yow sama adversaire 3 fois ardo gars yi mujj match nii. Muy kan. Maa góor gi bu baw la. Góor gi bu baw la woon. Waaw sama deuxième combat maa ngi ko bëree le 9 juin 2018 bii passé. Bon avant combat nag am naa blessure am naa déboîtement bu métti sax métti lool. Mais xam nga tamit xelu xale ak fuga bi xam nga ak doole ji bi ma yàlla may xam nga tamit bon ma jàpp ni bu ma demee rek mooy loolu ma dem dóor booy bi dóor yu métti sama loxo déboîté ba ardo moo mujj gis déboîtement bi continue ne ma non kii mënutul bëre waaw ardo gis déboîtement ne continue non kii mënutul bëre finalement boobu noonu laa ko perte par avertissement quoi par décision médicale. Par décision médicale. Décision médicale boobu mujj ñu koo bëre quoi waaw. Waa Sibor ku wax carrière mbër wax staff bi ndax Sibor am na ñu nekk ci ginnaawam pour di ko jàppale ci par rapport ak combat yi mi préparé bi mu demee noonu. Waaw côté boobu noonu dama ci gërëm suma benn xarit boo xamante ni bi ñu xamantee yàggut ndeysaan bi ñu xamantee yàggut muy Selsila kooku suma xarit la mi ngi biir Paris suma xarit la suma waay la bi ñu xamantee yàggut taxaw na pour jàppale ma dafa taxaw carrément pour taxaw jàppale ma waaw ak suma turando mbaytin suma frère yi staff bu Sibor moom boo ma limee rek damay juum ñoom laay cuun ñoom Baye Ndongo gars yëpp ci staff bi quoi ak ñoom du borom terrain yi moom it taxaw na pour jàppale ma taxaw na pour jàppale Abdou borom terrain yi Abdou promoteur bu ndaw bi Abdou suma xarit suma lépp waaw taxaw na moom it pour jàppale ma. Mais à part sa ñaari combat yi Sibor ndax mën nañu xam foo toj parce que tamit dafa mel ni Sibor man day wax dëgg yàlla Ira TV ñëw na tey seet si la mais Sibor man li ma koy dégg bariwul bëggoon naa nga wax ñu xëy na peut être da nga dul communiquer mais bëggoon nañu nga wax ñu yow Sibor fan nga toj ak fan la say fans gën a bari. Dëgg la waaw non man moom xëy na Ira TV ñoom ñoo ma kiiwul rek ñoo ma jotut a ràññe na yëpp rek mais yàlla def na samay combat bariwut nee naa la mais fu mu ne moom dëkk bi bariwul ñu ma xamul waaw bariwul ñu ma xamul bariwul ñu ma déggul it. Di nga mbapat. Dama dama toj mbapat. Waaw voilà fan nga toj ci mbapat. Bëri na toj naa Tugin toj naa Tengej toj naa Géeje waaye amul fu ma tojul ci mbapat bëri na tey jii nii champion yi nekk ci biir àll bi nii nii maa moom bëri nañ mbapat amul champion bu ma laalelul di Diane Faye bu Tengej amul ku ma bërelul te grand bi ma wax la encore une fois dama yokk benn at pour doon mbër dama yàkkamti doon mbër yokk benn at maanaam sama doole ak sama jëmm dafa jiitu suma âge moo taxit des fois benn instant communication yi gars yi ñi ma xam dëgg dañ may comprendre ci communication bi waaw li nga xam ne xelu xale beeg yooyu moo koy jàpp. Mais Sibor ma la xoolee man dama naan Sibor man tey man naa ko dëkk mais yow Sibor mais man vraiment nag xawma ban genre kii daal ci maanaam mbër gi naka la dikkee ci yow parce que yow vraiment inchallah da nga sedd mais Sibor xalaat làmb ji daam lañ lay def nga xabtalu wala naka lay demee. Non du loolu rek xëy na man xam nga man je vis la lutte waaw làmb laay dund mais au fait que mun naa ni xelu intellectuel dafa nekk ci man. quatrième collège laa bàyyee jàng en plus damay def informatique nii waaw foofu di fa sant di ko gërëm Faye promoteur ak Mbaytin Kotsou ak grand Baba Seck bu Kër Massar
waaw ñoo ma dimbal ba instant ma ngi def informatique te it dafa dama bëgg sama bopp nag kon daal mel na ni yow da ngay boole sport ak étude ak étude waaw sport ak étude lay boole ak yeneen business yi nekk ci suuf waaw ndax man moom duma nit koo xamante ni damay ñëw rek basé wu ci benn affaire noonu waaw jërëjëf kon kooku ñu doon déglu rek moom mooy Sibor di mbër mi nekk fii ci Plan Diakhaye tey nag ñu seet si woon ko waa IRA TV ñu bëggoon nag mu ñëw ak ñun léegi nag ci programme bi nga xamante ni jot na ko am rawatina bu 3 décembre bii passé ñu gis ne amoon na programme bu rëy ñu gis aussi ki nga xam ne nii aussi moom mooy Titi nga ndayaloo ko sa bopp ñu gis teewul la ma waral loolu Sibor nga mën ci ñëwaat ci programme boobu waaw foofu moom dinaa ci sawar di ci tontu quoi parce que bon programme bi jàllee ak avant programme bi rumeur yi sonaloon na ma trop mais bon di wax sumay fans ak sumay nit ak sumay xarit ak sumay mbokk ñoom nañ xam ni man Titi bëgguma ko pour suma amee programme mu ñëw bëgguma ko pour bu ma xewlee làmb mu ñëw bëgguma ko pour loolu non sama mbëggeel ci Titi dafa jiit suma juddu Titi moo tax ma bëgg musique Titi moo tax tey jii nii may dund musique bay dem di xaritoog yeneen artiste bay dem di soirée yeneen artiste nee naa la soirée Titi rek lay génn mais damaa ngi dem soirée Titi yeneen soirée yi mu génn damay làkkatu des fois sax mun naa dem soirée keneen jël turu Titi teg foofu ne soirée laa jëm te yàlla xam ne du foofu kon Titi man bëgguma ko pour muy ñëw suma affaire mais bon bi affaire yi jàllee gis naa réussite totale nag gis naa réussite totale bon mais après le lendemain su guddigi déggante nañ téléphone maa moom 22 minutes ku dee ak sa bàmmel mi may dégg ci télé laa nekk biñ déggeentee téléphone nee na ma yëgul ci dara yëgul dara mais bon man fi ma war a jaar pour mu jël ko jaar naa fa waaw moom nag nee na yëgul dara damay jàpp ni looloo am xanaa boobu yoroo woon numéro téléphone am woo ko directement xamal ko sa programme bi waaw bon maa ngi numéroam mais xam nga balaa ma ko woo dafa am ku ma war a woo bi ma wooyee kooku kooku xamal ni ma Titi ñëw fi quoi bon après bon man du ma insister quoi du ma forcer surtout nit koo xamante ni mii ci benn dynamique bi di waaj yenn affaire du ma ko topp di ko sonal ak yooyu mais encore une fois je l'aime Titi ma judd bëgg ko nekkul pour sumay muy ñëw sumay programme ak yooyu déedéet mu ñëw mu ñàgg ma ñëw mbëggeel géy fii comprendre nga bëgg naa ko tey bëgg naa ko suba bëgg naa ko démb loolu du deñ waaw jërëjëf kon nag xam naa Sibor ñu ngi lay jaajëfal sa maanaam dernière laaj rek suñu dernière laaj moom mooy lan mooy sa digganteeg le maire de cette commune muy monsieur Mor Sarba maireu Diakhaye waaw balaa maa ñëw ci maireu Diakhaye damay continuer tuuti ci Tani Bèr bi waaw parce que Tani Bèr bi am nañ ci réussite totale waaw ndax lii yàlla def na ko Sibor dama naan man tey jii mbër laa je suis leader mais tey jii ñaanuma ko yàlla même bu ma demee ba nga xam ne làmb ji mënatuma cee am dara yàlla may na ma tur en plus samay programme ak samay fête yëpp yàlla def na day réussite Tani Bèr bi jàll na nag am nañ ci réussite totale réussite totale maanaam mooy que commencé nañ ko ci bisimilahi rahmani rahim àggal nañ ko ci alhamdulilahi rabil alamin amul benn manquement amul dara mbooloo mi ñu wuyu si 13 bi passé sax wuyu suñu Tani Bèr bu njëkk ba kon dañuy sant yàlla comprendre nga présence yenn artistes yi yi jot a ñëw daaw ñëwuñu ren te daaw moo bay artistes yi ñëw comprendre nga di ci màggal ñëpp nag di wax ni nag am na ci ay quelques jafe-jafe jafe-jafe yu ñu ci am bëri na site internet yi si ñëwoon mais amul kenn amul benn site internet moo teewuwum interview bi.